Sénégal parparloo da koo bëgg a tas te duñu ko nangu parparloo boobu mooy yóbbu ay nit keroog ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ ma ne leen def ngeen juumte mu rëy ndax waasoo amul place ci Sénégal loolu moo tax may digal ñooñ seeni kilifa ne leen nañ leen artu it ñu bàyyi loolu ñuy wax bu ñu ko wax te bu ñu ko jëfee ndax waasoo amul place ci Sénégal. sama meeting bi ñoo na lan laa leen wax du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk ethnie du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk tarixa wala diine du ngeen woteel nit parce que ñoo bokk région da ngeen di woteel nit parce que gis ngeen ci moom ci xam-xam ci njub ak ci bëgg réew mi lu war a tax ngeen yaakaar ni kii dina defar réew mi ku yaakaar ni boo woteelee nit parce que yéen a bokk deret bis bu toogee andi alalu réew mi sa dëkk da ngay nax sa bopp. Est-ce que Abdou Diouf dafa yóbbu alalu Sénégal Louga est-ce que Abdoulaye dafa yóbbu alalu Sénégal Kébémer est-ce que Senghor dafa yóbbu woon alalu Sénégal Jiwaalo est-ce que tey jii Macky Sall dafa yóbbu alalu Sénégal Fatick wala Matam soo seetee sax mooy zone yi gën a sonn ci Sénégal man dama amel njukkal Casamance mais xam nga njukkal boobu mooy lan. du leneen dig naa leen ni su ngeen ma falee su ma Sénégalais falee damay andi xaalis bi déedéet njukkal bi mooy ma fexe ba man seen doom ñuy am toujours fierté ci man jikko yu ñu def ci man ci njub. ci dëggu ci jiital intérêt général bu ñu musoo dem ba am ci gàcc